Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله mbokki jullit yi mbokk garu diine yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo gën gaa rafeti nuyoo te matale lépp muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi jiital ci nuyoo bi mawlaaye cheikh seydi mouhammad moustapha sy yal na yàlla sàmm ko sàmmal ko njabootam bi xurmati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko nuyoo nag nuyuwaale nañ waa groupe sàkku xam-xam yépp mu mel ni dañ ñu santoon pour ñu def waxtaan ci koo xam ni loo wax ci moom rek am na loo bàyyi muy ay seydina cheikh ahmed at-Tijaani xutbul maktum wal barzaqul maktum ku tudd maktum xam ni kon ku nëbbu la koo xamante ni wax ci moom yombul waaye it yomb na ndax lépp lu rafet loo wax rek fekk ko ca moom as-Seyd Cheikh Ahmed Tijaani nag ku ne xam na ni mi ngi juddoo Aynu Maadi ca Algérie mu nekk 1735 mi ngi wàcc liggéey Maroc ci Fès 1815 ok boo demee nag ca meneen at mi 1150 la judd génn àddina 1230 boo ko xoolee mu nekk 80 ans 80 nag am na lu mu làmb 80 ci jaamu katu yàlla am na lu muy daj kon moom la as-Seydi Cheikh Ahmed Tijaani dund nit nag ku tudd dund da nga wax judd mu juddoo ci ñaar ñu sell muy Muhammad woy juróom bu jugéen tudd Aïchatu waaw boo demee ca xasida Sëriñ Cheikh Ahmed Tijaani mu ngi naan fa ilayka yabna Muhammadi naadani waaw kay ci amunte aqiqu jawhari insaani dinañ ci ñëw Seydina Cheikh Ahmed Tijaani teel na jël soxna wuute am na ci wax nañ ni bi mu amee fukki at ak juróom-ñaar am ñu wax ni bi mu amee ñaar fukki at waaye teel na jël soxna teel na nekkit ñu ñàkk ay wayjur ndax laas boo année yooyu ci la wayjuram ñaari wayjuram génne àdduna ñaari wayjur yépp benn bis yàlla dogal bi mu leen robijee ba ñëw mu woo soxnaam ba mu ñëw mu jéggal ko ndax ku fas yéene di xenc ak taqwa di xencu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xencu ak ragal yàlla am na loo xamante ni mën na nekk gàllankoor ci yow te ka mu jëloon comme soxna yàlla dogal muy doomu borom barke yàlla dogal mu bokk ci famille bu am tur kon nag gàddu ko di ànd ak moom mu jéggal ko seetaat meneen pexe mi mooy ñi ngi waxoon ibnu ahmad bil alawaani ibnu ahmada ibnu aliyin ibnu abdullahi ibnu abbas ibnu abdul jabbar ibnu idrisa ibnu ishaq ibnu ali zeydul abidin ibnu ahmad ibnu muhammad annati azaki ibnu abdullahi ibnu hasanil musanna ibnu hasan asibti
ibnu aliyun nag mooy maam ja aliyun ibnu abu talib karamallahu wajhahu voilà ah ak fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ibnu muhammad kon nga xam ni Seydina Cheikh Ahmad Tijaani dañuy wax Sariful Fatimi waaw kon mi ngi bokk ci Bani Xuraysh waaw mi ngi bokk ci Bani Xuraysh yàlla dogal nag silkul awliyaaw yi yàlla jox ko moom Seydina Cheikh Ahmad Tijaani niw yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam silkul nubuwa moo tax képp kuy dëbbu rek képp ku bëgg a àgg ci yàlla rek boo jegee cheikh àggale la ci borom bi subhanahu wa taala maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax dinañ ci ñëw ci jawaahirul mahaani kon Seydina Cheikh Ahmad Tijaani mi ngi noonu di sët ci Ali ibn Abu Talib ak Fatimatu bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi di maamaam kon nga xam ni mag ñi làmbatuwuñu li tax làmbatuwuñu mooy seen cëslaay waaw mooy seen cëslaay ñu wax ni nag Seydina Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu mayam wax nañ ko dangay wax rek bàyyi keneen ñëw wax bàyyi waaw fi mu jaar ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko tegal lépp loo yor ma jox la lu gën loola tegal lépp loo yor ma àggale la ci borom bi subhanahu wa taala uturuk la ko wax waaw tegal lépp loo yor rek ma àggale la léegi ci borom bi subhanahu wa taala waaw mu ne ko su ma bàyyee li ma yor loo may jox mu ne ko tegal li nga yor ma jox la ku ne xam na ni nag istixfaar doola ji ni mu toll ku ne xam na salaatu ala nabi doola ji ni ñu toll ku ne xam na laa ilaha illallah doola ji li mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu ko njëkk a jox mooy baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah kalimatul aq waaye istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara sa yonent yàlla noox waaye inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ci salaatu ala nabi rawatina nag salaatul fatiha waradat anil xaybu révélation divine la dinañ ci ñëw biñ koy jox Seydina Cheikh Ahmad Tijani su ko defee Seydina Cheikh Ahmad Tijani tey jii di guddi 18 safar ñu joxe ko ci al martabatul katmi wal kitmaani di martaba boo xamante ni kenn xamul lu mu doon kenn xamu ko waaw borom xam-xam yi wax nañ ni ci weeru tamxarit fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit lañ ko déclaré waaye guddi tey jii nag la rañaan nag dem ca kaw ñu jox ko ñu wax ne bi muy dem mi ngi ànd ak imam Xarazim aliyin Xarazim waaye fañ ko doon joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teew ak ay saabaam ak ulul azmi min ar-rasul wax nañ ni ki ñuy wax xadar mi ngeen xam keroog nee na Xarazim laaj na ko ni ko lu xew fii mu ne ko sa sëriñ bi rek waaw te keroog la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ni ko ñii nga gis ñëpp ki sa tarixa la ñu bokk ci tarixatul ahmad yi bii la ñu bokk waaw cérémonie bu extraordinaire xam nga asir Cheikh Ahmed Tijani al Maktoum mi ngi nettali cérémonie ci haza rasulullahi yowma nuzulihi haza rasulullahi kañ la mu ni yowma nuzulihi bis ba Seex wàccee sol mantob dëgg ak mantob lay ñu ne ko keroog nu mu mel mu ni mu tabassiman keroog Seex dafa doon muuñ lu mu doon muuñ faraxan ngir mbégte bi shafi il malaayika yi ci eewu teg malaayika yi mu ni keroog malaayika yi dañoo defar rang def ab sàppe parce que li leen jaaxal mooy cérémonie bi ñu mel lan moo ko may kii ñu xamal leen ni salaatul fatiha ko may
moo tax ñoom ñu tàllal seen loxo yonent bi ni ko jox ñu ko yonent bi neen awma ci mënuma leen ko jox ndax délégation de pouvoir bi defal nañ ko Seydina Cheikh Ahmad Tijani yi ba pare ñu tàllal seen loxo ñoom cheikh ñu ko jox ñu ko moo tax Serigne Cheikh indi ko ci fa ilayka yabna Muhammadin nadani mutabasiman faraxan bi shafi il malaayiki lu tax bachatu ilayka ak foofu bi tafaan yi dañ cee bëgg a barkeelu bañ ko jëlee yemuñu ki dañ ko doon jàng yatalaqa nuun parce que nag salaatu la boo xamante ni salaatuka al uzma allati ma baxdaha yin jin ci miir xurbaani amul nit ak jinne salaatu bu ñu def bu ko ëpp doole ci kaw suuf mu ne avènement ba dafa rëy ba wal uurul ayni min bayni nawafisi filhima mutafarijatun fiika kal wildaanu mu ne jigéenu uurul ayni ya avènement bi lañu xool cérémonie bi ak ni mu mel affaire bi yéem leen bañuy laaj ndax moom nit ñi saa daa taxaw ba nit ñi dugg aljana wala déet ñu ni leen déedéet ñu taxaw ci fenêtre aljana yi nag di yër wal uurul ayni min bayni nawafisi filhima mutafarijatun fiika kal wildaanu moo tax mu ne ko wa alayka burdun xat ka saaka muhammadin fil mawqifayni bihi wa fil ihlaali ñaari place la fil mawqifayni bihi wa fil ihlaali benn ba yéen ñaar rek benn bi yonent bi defal la gënal ba ñëpp xam ne yaa doon mbub mi waaw ba bi wàcc ika safi bi wasil baaxirin waaw xam nga wal urul ayni min bayni nawafisi filhima mutafarijatun fiika kal wildaan mu ne ko kon nag wa alayka burdun xat ka saaka muhammadin fil mawqifayni bihi wa fil ihlaali mu ne ko nag wa bi wàcc ika safi bi wasil baaxirin yenn saa yi nga gis leer tijaan googu ngay gis nit ñi ko ci donn sellte leer gi bill ci kanamu Seydina Cheikh Ahmad Tijani yi ba bi wàcc ko soofi bi wasil baaxirin parce que keroog Seydina Cheikh Ahmad Tijani yi dafa kaalawoo ummul kitaabi bi xatti an nuuraani moo tax Seydina Cheikh Ahmad Tijani si may def reportage ba ni ko yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi man lii bi mislika mut atal ajfaani dafa jaaxle yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi man lii mislika dil fuhaadil haani yaa saydi yaa saydi yaa saydi jazaaka rabbuka an banil awtaani moo tax an banil awtaani moo tax lu ngeen ci dégg ajibu daa iyal mawla ajibu fa inna allaha xaalikum yujibu jëreen ci ñëw meneen pexe bi mooy bi mu ko jéggalee ca booba jamono mu dem jënd ñaari jaam ay jibéer lañu woon muy mubaarakatu ak mabrukatu ñooñu la jëloon jënd leen goreel leen jël leen comme soxna ñoom ñaar ku ne siiw na am na ay doom yu siiw lool am ay doom yu siiwul lool Muhammadul Kabir mi ngi génne ci benn soxna bi Muhammadul Habib mi ngi génne ci beneen soxna bi wax nañ ni nag am na juróom benni doom yu góor am na it doom bu jigéen parce que boo demee fi ñaari way juróom tëdd beneen bàmmeel ba fa tëdd wax nañ ñu doomam la yaayam la ko tudde woon moom Seydina Cheikh Ahmad Tijani mu nekk nag mu jaar fi fépp fu nit daan jaar pour jege yàlla mu jaar fa waaw mu jaar fa nag topp nag àll bi waaw fu mu yëg kilifa diine it jaar na fa dañ koy tënk fu ne Seydina Cheikh Ahmad Tijani jaar na fa laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox tariqatul ahmadiya dinañ ñëw ci bam ko koy jox lañu wax ñoom ñaar kon tudd nañ leen Aynu Maadi gi mu juddoo Aynu Maadi nekk Algérie tudd nañu leen fa mu wàcce liggéey muy Maroc ca Faas tey jii boo demee ca raw doom ba nga xam ni daal ku doon yeneen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu juddoo tëddu fa ma nga juddoo Màkka ma nga tëdd Madinatul Munawwara kii mi ngi juddoo Algérie ma nga tëdd Faas moom Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ay wéy juróom dinañ ci ñëw wala ñu def benn audio rek silsila bi ku ko juraat ndax baaxoo na nit ngay wax ci moom wax ka ko juraat te ku mel ne Seydina Cheikh Ahmad Tijani rek xam ni man nga ñëw ci ki ko jur muy wéy juróom
di ko topp di ko topp di ko topp ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Cheikh Ahmad Tijani waaw waaw parce que Seydina Cheikh Ahmad Tijani ibnu Seydi Mouhammad ibnu Muxtaar lañ wax ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim ibnu Abal Iid ibnu Salim ibnu Ahmad waaw ñu ñëw ci beneen audio ndax ki wax xasida bi dafay daanu ci Seydina Cheikh Ahmad Tijani moom Serigne Cheikh Ahmad Tijani si Al Maktoum ndax ci bayit bu may jéem ko xam Serigne Cheikh Ahmad Tijani ak ni mu toll ak li ko yàlla defal mu ni Seydina Cheikh Ahmad Tijani man daal maay xorondoom ba doon wax ak doomu yonent yàlla Daawuda ja yow nag yaay Suleymaan mooy doomu Daawuda ja ak fi Serigne Cheikh toll waaw misli be mislika namlatun qad qatabat nafsi ibnu Daawuda bi xayri lisaani waaw fa ajib bi lit ki fa dama yorul téere nag koo am téere bi nga envoyé ma ko waay maa ngi ko doon sàkku sànq ba léegi fa ajib bi lut fi ka laa bi ay ni taxaduri inna taxaduri adaka sukuraan yi moo tax nit yàlla yi dañuy mandi àdd waaw moo tax mu ni ko mooy aaday ku naan ba mandi adaka sukuraan yi waaw xam nga Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu wax ci moom nee naa la jafe na lool waaye yomb na lool ndax lépp loo wax lu rafet di lu baax rek ma nga ca moom Seydina Cheikh Ahmad Tijani bu ko defee Seydina Cheikh Ahmad Tijani ci xasida Serigne Cheikh daf ciy tudd faka annaka al furxaani fi ijaazi naqan xam nga ñu maa ngi ko dégg sànq am kuy wax ni Seydina Cheikh Ahmad Tijani ak maamam yonent bi ma ni ko jàngal nañ ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu ko ŋaangal mu ŋaang mu tari ca gémmiñ ga wadduha wal leyli iza saja maa waddaaka rabbuka wa maa xalla wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa hawa wa wajadaka dalan fa hada wa wajadaka hailan fa axna fa amal yatima fala taqhar wa ama saila fala tanar wa xamma bi nicmat rabbika fa haddis tëfli ko ci gémmiñ ga moo tax alquranul karim nekk ci deretam moom Seydina Cheikh Ahmad Tijani ci deretam la nekk mais gis nga Serigne Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum mi ko way wii Serigne Cheikh Ahmad Tijani mi nga xamante ni yenn saa yi ma jël ci ay baytam dugal ci moom Seydina Cheikh da ko woo ba mu ñëw mu gëqi meew ci gémmiñam jox ko mu naan ko jox ko mu naan ko waaw jox ko mu naan ko moo tax moom it Seydina Cheikh ni mu daan réglé situation yi ci alquran moom la Serigne Cheikh Ahmad Tijani si daan réglé situation yi ci alquran waxtaan yi nga daan dégg muy wax yëpp alquran lay firi rek en wolof li ci ëpp yàlla na yàlla fayal ñu ko moom it waaw. bu ñu tuddee nag xutbul maktuum wal barzaqul maktuum Serigne Cheikh Ahmad Tijani wax ca xasida ba xut bi abal abbasi yab na muhammadi xutbu ak xawsu yu yéeme la nag ndax gis nga tarixam bi dañ la wax ne la da nga koy jël rek respecté ko nekk waliyu ñu xëy ijaazal la nga xëy nekk muxaddamu cheikh noonu ngay liggéey ci tarixa ba xëy nekk xalifa laa wax bokkut ak ini jaay la fil ardi xalifa képp ku judd rek nekk xalifa ci yàlla ci kaw suuf defal la war rek yow waaye parce que ñun ñoo représenté borom bi fii ci kaw suuf waaye nag nga liggéey ci tarixa bi ba nekk xalifa cër yooyu nga xamante ni nag nitu tarixa bi dañu koy am martaba yi waaw dinañ tudd xutbu rek waaye xutbul xawsu beneen affaire la waaw
parce que nit dinañ ni jamono, parce que xutbu yi am na boo xamante ni naan xutbul jaamiya xutbul xaws xutbu boo xamante ni moom rek mooy nekk ci jamono, mais di nga dem ci borom xam-xam yi li ñu bind da nga ñëw fekk xutbu boo xamante ni ñaar lay doon, am xutbu boo xamante ni ñett lay doon, am xutbu boo xamante ni ñeent lay doon. waaw ñeent lay doon nga xam ni kon ay dimension la, ay dimension la. xam nga xutb al awtaat ak al aw naka laati al awdaab duñ benn. waaw duñu benn. al imaamaani ba léegi moom it ak jële duñu benn, te yëpp ay martaba la ci tarixa bi, yëpp ay martaba la ci tarixa bi. waaye Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi gàtt na rek ñu xam ne mooy silkul awliyaaw, képp ku bëgg a tëbb ci moom ngay tëbb. waaw képp ku bëgg a tëbb rek moo la tëbb, moo la tëbb nga jox nag keneen koy mën a jox nga jox ko moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi. moo tax mu nekk ku nëbbu waaye ku feeñin nag di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane yi naan xutbul maktum wala barzaqul maktum, mu ni barzaq bu fa musiba man kenn du ko tuddee sama tërandoo. waaw Serigne Babacar Sy radiyallaahu taala anhu borom hal min sabilin wala borom alhamdulillahi ada sayqu rabbaaw dafa am benn bayit bu yéeme boo xamante ni Serigne Babacar Sy moo ko def. bayit bi dafa yéeme muy faman za alladi yuxyi faman za alladi yuxwi ilayhi wa man yanal bisaadin min addaarayni waaw law huwa baajilun. waaw mu ni képp koo xamante ni faman za alladi yaxwi, képp kuy tëbb, képp ku jokk si, képp kuy wut ilayhi ci tarixa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, ci tarixa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi lay xamal ni walam yanal bisaadin ak texe la min ad-daarayni ci àdduna ak alaaxira. mu ni léegi nag li mu ci teg mooy affaire bi waaw li mu ci teg mooy affaire bi law huwa baajidun, donte da ngaa yaafus bay bi danti, donte da ngaa yaafus bay bi danti. xam nga àdduna ak alaaxira la wax. xam nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mi ngay wax ca beneen xasidaam ba wa ja'alta dunya al aalamina shaqiqatan li jannati l ulya li kulli maani. fii la tàmbalee àjjana jooju, lii Serigne Babacar tudd fii la tàmbalee wa ja'alta mu def dunya al aalamina shaqiqatan da leen a seexale li jannati l ulya li kulli maani. moo tax nag haasi li tarbiyati wa tilka li raati maanaahuma. waaw dama wax sànq ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ni ko lépp loo yoroom teg ko ma jox la lu ko gën. waaw ma jox la lu gën li nga yoroon. waaw boo demee ci Jawaahirul Maani ca pasami naan ko utruk jamii at turuq allati axadta bihi ata tafuuza kullama waxidta min xayri xalwati wala atizaani an innaasi ata tazila maqaamaka alladi waxidta bihi wa anta ala xaalika min alxayri. moo tax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane am cër bu rëy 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 ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane koo xamante ni laataa ngaa juddu, moo tax mu wax juddoom ci fay layka wala xaddu wulit mu ne juddu naa wali ridan am naa ak d'accord bi wilaadat ci sama judd li wilaadat ci judd gi ma juddoo fii manhadi Tidiane ci ngiru Seydina Cheikh Ahmad Tidiane wali ànd ni naka man Cheikh Tidiane si su miicu dañu maa tuddee min amrin bihi ci ndigal gu jógee ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane. kon nag fa jazal illahu fatan bi i zamani, yal na yàlla fay Serigne Babacar Sy mi jëfe ndigalu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane. kon Seydina Cheikh Ahmed Tidiane
amuñu ak fayam waaye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy amuñu ak fayam ndax bari na lu ñu feeñalal ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi lawlaaka bu dul woon ak Cheikh maa jaharat lana du feeñ mukk asmaa'uhu tur yàlla yi fexe na Seydina Cheikh fexe na ba def ko ramzan li kulli aqiqatil wakiyaani ñu ni ko bindal mu ni baa un tomb tawhid la tasirun buy dox te naqulan ci ak toxu wa bi sayriha ca dox ga muy dox wala ci la jula alxutuuta plan mu saydil bunyaani yi buy dëgëral tabaxoo aqiqa waaw Serigne Cheikh nag posé question maa nuktatu tawhid xam li bi Cheikh maa basatul xatil madini sani tuyet bi tawratil kalimi wa wuriyat bi makaamilil injili lu rahbaani waata biha chaqul masani wa suman bi urufiha xam nga su ma jumul 103 la ko wax musuma dégg na question boobu mu posé dafa laaj maa nuktatu tawhid xabli bi usia ku xam tomb bi Serigne Cheikh di wax ca baa un tasirun boobu yi muy wax mu ne aw dank la woon nekk aw tomb boobu di toxu mu ne mais tomb boobu fan la ko yàlla dencoon maa nuktatu tawhid xabli bi usia maa basatu xatil madini sani waaye njabootam ba waaw taalibaam ba ndonoom ba responsable moral Mawlaay Cheikh Mahamad Moustapha Sy ma dégg ko ci biir saada course ba muy détail nukta bi fan la nekkoon bi mu déplacé fan la jóge fan la dem allahu akbar moom it yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla sàmm ko ndax nag donn sa baay doon sa bàyyi ko gën juddu ba nga donn ko ci xam-xam ba nga donn ko ci yitte ba nga donn ko ci taxawaay ba nga donn ko ci ndax xam-xam nag Serigne Cheikh dafa ne afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kullu wasaa'ilil irfaani su ko defee mbokk yi ñu jéggalu bu baax a baax ci dëng-dëng yeeg yëpp di xaar mbokk yi buñ ñëwee ñu ñëwaat rek ñu àggale waaye daal ndax waroon nañu dugg ci génnuk àddunaam ginnaaw génnuk àddunaam rob bi ñu ko rob ba pare njaboot gi sulli ko di ko sàcc ba ko yóbbuwaat Algérie ñu jàppaat leen ñu solaat ko fekkoon na waxoon na ni kat su ma génnee àdduna Mamadul Ghali moo may jullee bi mu génnee àdduna fekk Mamadul Ghali génnoon ba ñu jullee ba am ñu naan Seydina Cheikh da kenn wérantiwul ni wàllu yu la waaye day dafa ni woon bu génnee àdduna Mamadul Ghali dina ko jullee ndekete yoo ndeysaan biñ ko njaboot gi sàccee ba indiwaat ko tombeeg Mamadul Ghali ñëw julleewaat ko ñu denc ko foofu ñu ko denc waaw wax nañ ko ba bi ñu koy robaat xeetu parfum baag yëpp waaye moom ci bopp dafa amoon xeet moom Seydina Cheikh xeetu parfum bi mu doon xeeñ wax nañ ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xeeñ boo demee ki tere Sidi Hadji Malick bi muy tudd xaw ma naka la bayit bi fi kaffihi rixun kay tufoo un watas dar yi riixun xuzaama xeet ga lay tudd foofu moom Seydi Hadji Malick mais Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moom it tudd ko ci noonu awlaadu Tidiane yi riixul xuzaama xam nga lépp rek mooy dellu ci alquranul karim gi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci deretam la nekk mu pikir ko Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi waaw moo tax am na koo xamante ni moom it muccul ndax dañ ko gàll waaw jox ko ci kaas mu naan ko moom it muccul voilà moo tax wax nañu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi daan na am tempérament bu tàng jër ci Fass ci jumaay jàkkay Fass jooju ci zoyaam ba dañuy mujj jël ndox sotti ko waaw ndax rek deret yonent bi ne ci moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax daal yal na yàlla fayal ñu mag ñi ñoom ñi ñu dimbali ba dottuñu ci tarixatul ahmadiya waaw ñoom ñu ngi dimbali ba dottuñu ci tarixa ahmadiya ñu bañ a doye ji nag ala kulli al lu tax
mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nee na tërandoom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si nee na tërandoom xutbul maktum ba saxul maktum moom sax xutbu la moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si al maktum waaye nee na tërandoom wa abaytu diine dox fi laa mustakbiran nee na ku bañoon diine ju doye di la wa abaytu diine dox fi laa mustakbiran lu tax mu ni parce que war a faana saxna diine bil imaan yi waaw diine buñ tabax ci fondation wu ngëm ok waaye daal ku bañoon diine ju doye di la moom tërandoom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane kon nag njabootam warul doye di mukk wallahi wallahi waaw min xayri diixin wala xarajin wala kasratin mujahadatin xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yonent bi daal defal na ko lépp lu mu ko war a defal xam nga Seydina Cheikh Ahmad Tidiane al maktum nee na dama ko daan xëccool martaba lay wax sama ni sama tërandoo dama ko daan xëccool mu ni waaye ndekete am na yu ma ko daan xëccool yoon ndeke bu jotoon du jot kat miya bi kooku nag beneen affaire la ndekete du jot kat miya bi ndeysaan mu confirmé xat miya bi ca fa ilayka ba léegi wal aqu annaka xat attaaka mubashiran xayrul wara bil katmi wal kitmaani te kat wa umal asaasu lima tara min nicmatin amat bisaatal ardi bil fayadaani moo tax mu ni ko famdut yadan minha ilayka tafaddulan suñu maam Abbas Sall radiallahu taala anhu wax nañ ni bi mu jàngee fa ilayka yabna muhammadi naadaani dafa ni képp kuy jàng salatul fatiha ameel nga haddiya Serigne Cheikh Ahmed Tidiane waaw rajo Abdou Aziz si bi mu ko déggee dafa sukk toog ni fa mag ñëpp di mose day fa la mose waaw ci fa ilayka te lépp lu ko defal nag mooy tërandoom Seydina Cheikh Ahmed Tidiane moo ko may lépp ndax wax nañ ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala an bi mu gisanteeg Seydina Cheikh Ahmed Tidiane la ko wax ni ko ñi fi daan ñëw daan naa leen jox sërica waaye yow sërica bi ma lay jox mooy di nga am doom bu góor bu juddoo mooy man maay moom bi ko Serigne Babacar Sy wooyee hal min sabilin moo tax bi Seyd Cheikh Ahmed Tidiane juddoo rek mu def nag alhamdulillahi haja cheikhu rabbaahu waaw alhamdulillahi haja cheikhu rabbaahu waaw kon moom Seydina Cheikh Ahmed Tidiane moo ko tànnal boppam xëccal ko boppam taf ko ci wetam ndax fa ilayka yab na Muhammadi naadaani ne damaa xëcc waaye nag xëccewu ko ay buuma ki nàngam siyamun tu aqiqu jawhariyal insaani moom it ba muy dem farakibtu ma war ndax wa ka jëm si ci yow azari kulli hajibatin min xikmatin wa malil atil awzaani cofeelam it ci moom wa sawx fii ka ci yow wa himmati sama yittey ruux bi raqabati moo doon téléguidé bi majaa'ilil ayaati xat qaadaani ci sa gott kéemtaan yow Seydina Cheikh Ahmed Tidiane moo tax yitte lu am solo la wa himmati fi raqabati bi majaa'ilil ayaati xat qaadaani maa mantiqu ilaa wa duna taaquli maa ibratu ilaa wa duna albayaani fa tazawadat ma yóbbaloo nafsi sama jëmm bi kulli badiatin wa badaihi tabqa alal azmaani kon nag war a aytu annaka naka yow Cheikh lii risalatu xaamilin aju yenu nga risala Seydina Muhammad wa alimtu annaka baxda sirrul amaani kon nag haza nizamun fil kitaabi muhaddasun dégg nga de alquran diñ la wax ni la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran waaw waaye da koo pikir Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mu nekk ci dara tam waaye Seydina Cheikh Ahmed Tidiane da koo gàll jox Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mu naan ko. su ko defee mbokk yi nag loolu moo doon waxtaan wi ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Seydina Cheikh Ahmed Tidiane nag dafa mel ni rek géej la goo xamante ni da ngay capp sa xalima rek voilà la nga ci génnee rek waaye la des a ëpp kon ñu ngi jaajëfal ñëpp nag ñi doon teewlu di leen ñaanal yàlla yal na yàlla def ñu ay dëgg-dëgg njaboot ñu dund ci tarixa bi dee ci dekk ci kon nag yal na yàlla defal ñu dootu ila axiri dahri incha allahu rabbi